woy woy dama gëlëm ay way ku may sëlëm jox ma lu may xërëm kon naa ko gërëm soo gëlëmoon ngëlëm te ga jeex na bu fekkoon da nga réer feeñ nga ba faw ak jàngat TV ngëlëm te duutu am réer te duutu am ak seen émission samay jaar-jaar di émission bu bees tàq bu leen seen jàngat tegal fii ci jotaay bi émission samay jaar-jaar ki koy amal di Serigne Moustapha Diop alxamis bu jot fii ci jàngat TV 22h jàpp 23h émission la boo xamee nag Serigne Moustapha Diop day xëcc ci kenn dalal ko daat koy cuq laaj ko ana yow kan mooy sa wàjjur wu góor kan mooy sa wàjjur wu jigéen fan nga cosaanoo ana yow kañ nga juddu yow nag lan nga jot a def foo jànge loo jàng alxuraan wala nasaraan wala sax yow jàngoo dara ana lan nga jot a def fan nga màggee bi nga màggee wax ma dara yow ci say jamonoy ndaw lan nga fàttaliku ci lu la neex lan nga fàttaliku ci lu lay naqari Serigne Moustapha Diop aku ganam laaju saf sàpp ak ay tontam ci émission samay jaar-jaar kenn duutu umpale dara kii mooy kan di nga xam waa ji xam fi mu jaar xam dëgg-dëgg nit ki nga gindeeku ba fawuta duutoo réer seen émission samay jaar-jaar alxamis bu jot 22h jàpp 23h fii ci jàngat TV ak Serigne Moustapha Diop bu ko kenn wuute woy woy dama gëlëm ay way ku may sëlëm jox ma lu may xërëm kon naa ko gërëm waa sëñ Moustapha maa ngi lay ziar man sama borom kër mi ngi ma njëkk andil cuuraay danaan dem Dubaay daan ñu andil ay barigo cuuraay ñu koy jaay ak ay rideau ak ay parfum chambre boobu ñu ko daan jaay ay 8000 francs ak ay carton ay rideau ñu ko daan jaay bi ñuy jaay loolu di jaay ba yaa xam nga jigéen ñi moom yaa ma gën a xam yenn saa yi ñu fay yenn saa yi ñu versé yenn saa yi duñu versé bu demee Dubaay dikk na tey duma leen jox dara yenn saa yi mu andi ay déodorant daal di wàññi na temps bi laa leen jox ku jaay ba versé rek ma joxaat la xam nga jigéen ñi moom xam nga ne ñoom dañoo bëgg dañoo yenn saa yi ñu versé yenn saa yi duñu versé après ñu jóge ci loolu ba mu yàgg mu ne man léegi dootuma leen andil am jaay léegi moom koy bu xam lu ngeen di fay jaay moom dootu leen ko def ndax yéen moom mun leen a jaay ma jógee ci loolu ndeysaan daal di yaakaar naa njëkk na ma ubbi bitik alimentation cosmétique hôpital Jannatu bi ma ko ubbee yaakaar naa def fa 1 an jox ko sama rakk affaire bi bitik ba seey ma jóge ci di jaay di lakk beñe bu ma xëyee xiw sama 5 kilo lakk ba ngoon bu ma lakkee ba pare bu 5 heures rek ma daal di sangu daal dem hôpital Jannatu dem jaay bu ma jaayee ba jeexal ñëw di ko def ba mu yàgg ma bàyyi beñe bi jóge ci beñe bi nag ñëwaat ci caakiri bi defar caakiri di ko servi borom bitig yi bu ma defaree ay booli caakiri dem hôpital Jannatu servi ko ci borom bitig yi dugg ci koñ bi di ko servi ci borom bitig yi semaine bu nekk rek ma daal dem jëli sama xaalis ñëw récupérer defaraat sama caakiri bi ma jógee ci loolu ma daal di ubbiwaat place marché jox ko sama ñaari doom yu góor place bi dem doxatul ma daal di koy tëj ma jógewaat ci loolu di def comme beñe bi ma continué ka ma jógewaat ci loolu boolewaat cuuraay moom def naa ci juróom-ñaari at wax dëgg yàlla macha allah am naa ci lu nekk di ko def bi ma bàyyee cuuraay bi nag léegi ma wëlbatiku waat di defar ay booli beñe 30 000 nit ñi di ko commande waa Kër Sëñ Muntaxa ku ñëw ku ma jox 30 000 ma defaral la booli beñe wala 25 000 noonu laa daan def mujj gi ma bàyyi loolu di jaay ndékki man dama daan jaay ndékki hôpital Jannatu bi muy doog a ubbi parce que yaakaar naa maa fa njëkk a jaay ndékki daanaa xëy wàccee juróom fukki mburu bu ma xëyee 5 heures du matin damay togg reer ba 2 heures du matin bu 2 heures jotee ci lay pare heure bi sangu defar samay bagage daal di 4 heures dama amoon taxe boo xam ne moom mooy jël si 4 heures du matin ma koy fay par weer bi ma njëkkee taxaw lal hôpital Jannatu soo sama blouse defar samay bagage jël samay verre samay fourchette sage-femme yi dañ ma romb rek ñaari fan rek daa ne non ñun yow mën nañoo def ak yow waa bolok ak ñëpp maa leen daal jaay ndékki nga xam ne ndékki bi bu ma xëyee taxaw 6 heures 2 heures balaa midi jot ma jeexal tàkk juróom fukki mburu daanaa ko wàccee par bis
ma continuer noonu ba mu yàgg ma daal di sonn ci njaay mi daal di bàyyi bi ma bàyyee nag ci laa dugg benn entreprise bu ñu wax Dina Farm def naa ci juróom-ñaari at bi ma ci defee juróom-ñaari at créé sama entreprise boobu foofu boobu amoon naa fi téeméer nit ak lu teg yoo xam ne maa leen dugal ci entreprise ba ñuy liggéey ma jóge fa ñu ubbiwaat fu ñu wax Chine Home Bio ba tey vente en ligne bet dama ko continuer di istati samay njaay di dugal samay cuuraay samay parfum lu jigéen yi soxla yépp dama koy dugal ma créé sama groupe bu ñu wax les femmes de développement groupe bi ma def ko groupe boo xam ne képp koo xam ne am nga njaay nga dugal ko am vaisselle nga dugal ko am cuuraay nga dugal ko am robe nga dugal ko am jasneer nga dugal matériel sax dañ ko ciy def nga xam ne tey képp koo xam ne yaa ngi ci groupe bi rek yow ku soxla daf lay jël PV waxtaan ak yow boo juboo ak moom ngeen waxaale nga fay loolu mooy les femmes de développement ndax ñun ci développement la ñuy yëngu ma créé waat groupe soppee Seexul Xadim créé waat groupe boo xam ne jàppoo lañ koy wax daal di duggaat créé waat sama entreprise ñuy waxaat Chine Home Bio entreprise bi dem na ba wax dëgg yàlla macha allah dugal naa ci ñoo xam ne ni tey dama leen a jël téléphone ne leen nag jamono bi léegi neexatut liggéey amut kaay li ñu def vente en ligne ca képp ku ma ci dugal rek dama ñaan yàlla nga raw ma nga avancé ndax man sama àdduna damay faral wax man ñëpp laa yéene jàmm képp koo xam ne nii bu mën na la duggal li ci dara nga am ci dara sax man dama ciy kontaan ndax dama bëgg man bu ma amee ñëpp am waaw loolu mooy sama àdduna damay bëgg rek man lu ma nekk muy lu baax ma di ci gañe rek dama ci bëgg a dugal samay moroom ma dugal ci ay góor dugal ci ay jigéen dugal ci ñoo xam ne macha allah ñu ngi ciy gis seen bopp namatuñ dara wax dëgg yàlla macha allah waaw commerce moom yàgg naa ci liggéey rek nag laa xam lépp loo xam ne sëñ Moustapha bu ma ko defee dinaa ci am 1000 francs dinaa ko def ndax man dama naan sama àdduna li ma bëgg man rek maa ko mën a defal sama bopp kenn mënu ma koy jox ko du sama bopp waaw liggéey rek laa xam ndax dama judd rek sama yaay di liggéey ñu teqi ma nag ci liggéey rek lañ xam jaamu yàlla nekk suñu bopp wax dëgg yàlla. après sama buntu kër sax ubbi naa ci cosmétique alimentation sama buntu kër boobu yaakaar naa 2 ans laa ci def daal di koy tëj sëñ Moussa daal boo bëggee dëgg aram moom soxna aram moom man est-ce que li ma liggéey bari na de sama borom ko dafa daan wax xale kaa leen toog seen yaay ñaata métier la def ci àdduna man na leen man ëppale naa ñeent fukki métier man liggéey rek laa xam. ok jërëjëf soxna Aram mu mel ne ni nga ko waxee li nga xam ne mooy vente en ligne bi maanaam ki nga xam ne muy góor muy jigéen nga xam ne maam jàngul dara xëy na maanaam bu dee ci wàllu xam-xam jàngut arab jàngut li nga xam ne mooy français est-ce que mën naa dugg ci liggéey boobu muy vente en ligne bi ak bu ci bëggoon a dugg maanaam fan lay jaar nan lay def ba mën a bokk ci li nga xam ne maanaam mooy liggéey boobu nga xam ne soxna Aram ma ngi koy def te mu nekk liggéey boo xam ne liggéey la bu am solo te mu mel ne soxna Aram li yéene mooy bu sañoon tey jii maanaam ñëpp dugg ci liggéey bi dal nga ñu mën a wax foofu nga xam ne tey képp koo xam ne tey bëgg nga cee dugg nan ngay def pour mën a bokk ci liggéey boobu noonu. waa sëñ Moustapha liggéey bi yomb na 16000 francs rek ngay duggee ñetti junni ak ñaar téeméer ñu jox la sa carte gab lañ lay jox carte boobu noonu moo lay may millions yi carte bi moom lañ lay jox benn t-shirt benn badge ak ay document léegi nag yow boo xasee dugg rek yow moom yàgg soxna Aram yéen a yem képp am na Ndar am na Ndar am na Ziguinchor am na Kaolack am na Kër Massar am na Rond-Point Ngor am na Mbour xam nga am na Kaolack léegi nag yow numéro boobu noonu mooy sa numéro SN lañ koy wax numéro SN mooy carte bancaire bi nga xam ne tey malade boo fa yóbbu sëñ Moustapha yow demoo soxna Aram man dama am malade suba man ne la envoyé ma sa numéro carte bu ma la envoyé boo ma envoyé sa numéro carte damay dem la sëñ Moustapha mii dafa am malade ñu ne numéro am lan la nga daal di ñu daal di tàppale numéro nangam yaa ngi may dégg yaa dugg ci consultation bi malade bi fay 5000 francs bu fayee 5000 francs société bi moom 2000 bi 3000 bi yow mi moom malade bi yaa ko moom beneen bi
mu daal di lay jël consulté la bindal la garab yi nga jënd ko garab yooyu nag bu la ko jëndalee léegi dafa am lien boo xam ne spécial sa yow lañ la koy wàccee sa téléphone boo dugalee Samba dugal Kumba comme man di dugal bu weer dee yow da nga dugg sa compte rek xool man ñaata agent laa war a def ci weer bi man lan laa war a qualifier ci weer bi man kañ lay àgg niveau 2 ci weer bi man kañ lay àgg niveau 3 léegi nag bu fekkee niveau 4 carte crédit 10 000 lañ lay njëkk a jox niveau 5 ñu jox la téléphone bi jar 120 000 niveau 7 ñu jox la 500 000 yu manqué juróomi junni niveau 7 ñu jox la 5 millions 800 récompense bokkut ak la première yow la nga liggéey la première loolu récompense la boo xam ne yow yaa ko liggéey ak sa mbooloo yow borom entreprise bi Eric moom la lay fay bu ko defee yow niveau 8 ñu ne la oto baa ngi nii tege bu la neexee lu yel sa oto ñëw gaare ni am naa oto nga yéeg ci kaw chèque bi moom noonu lañ la koy joxe ci enveloppe nga yóbbu sa chèque wala nga wàcc jënd sa oto bi nga xam ne mi ngi ci suuf 9 millions oto niveau 9 58 millions lañ lay jox yaakaar naa ñu ko fi gagné le 10 bee passé rek am na benn grand bu gagné niveau 9 ñun nag ñaanal leen ñu rek yàlla yóbbu ñu ca 8 bi 7 bi incha allah 8 bi waa ak 7 bi liggéey bi noonu la lu simple la jërut mën nga toog fi nga toog woote Dakar malade boo mën di am numéro bi wër na fu nekk yow sa numéro SN wër na fépp fu entreprise chinois nekk rek numéro baa nga fa Moustapha nga fa numéro SN nangam boo amee malade foofu lañ koy consulter bu dee Touba fii la bu dee Dakar Mbour Ziguinchor fépp macha allah ba dëgg yàlla ñu ngi ci liggéey ci àdduna bépp ku nekk yaa ngi ci gis sa bopp am na ñoo xam ne ay étudiants lañu woon ñu ngi woon ci ay liggéey am ñoo xam ne ñu ngi woon ci liggéey yoo xam ne dagg nañ lépp wàcc instant rek concentré woon nañ ci Sine Bio léegi nag li la koy may mooy yéen fu ngeen ma fekk maa ngi istati dugal sama Instagram TikTok sama istati bu ma istatee benn produit boo xam ne kii dafa am diabète wala mu am benn estomac wala dara bu léeree istati bi rek dafay capturer produit bi envoyé ma soxna Aram lii lan lay jar nga ne ko temps lay jar mu ne la man dama bëgg a faju ndax dama feebar bu yàgg ba léegi nga ne ko d'accord kañ ngay ñëw mu ne la man kay pare naa dama bëgg a ñëw def consultation waaye na ñun duñ suñu garab moom duñ ko wër di jaay moom lu la man di metti machine bee lay xool ba ne lii ak lii moo lay traité bu génnee sa feebar d'accord bu ñëwee nag bu machine bi ngëbee bu la recetee xamal ne mun laa faj fauteuil de massage bi da ngay dugg fay 5000 mu marché la nga fay génn semaine lay am waaye moom bu la recetee mun laa faj bu la ñëwee jël la nga ngëb mu bàyyi nga xam ne mën na laa faj waaye bu la recetee xamal ne mun laa faj loolu mooy sunu vente en ligne wax dëgg yàlla macha allah. woy woy dama gërëm ay way ku may sërëm jox ma lu may xërëm kon naa ko gërëm soo gëlëmoon ngëlëmte ga jeex na bu fekkoon da nga réer feeñ nga ba faw ak jàngat TV ngëlëmte duutu am réer te duutu am ak seen émission samay jaar-jaar di émission bu bees tàq bu leen seen jàngat tegal fii ci jotaay bi émission samay jaar-jaar ki koy amal di Serigne Moustapha Diop alxamis bu jot fii ci jàngat TV 22h jàpp 23h émission la boo xamee nag Serigne Moustapha Diop day xëj ci kenn dalal ko daat koy cuq laaj ko ana yow kan mooy sa waajur wu góor kan mooy sa waajur wu jigéen fan nga cosaanoo ana yow kañ nga juddu yow nag lan nga jot a def foo jàngee loo jàng alxuraan wala nasaraan wala sax yow jàngoo dara ana lan nga jot a def fan nga màggee bi nga màggee wax ma dara yow ci say jamonoy ndaw lan nga fàttaliku ci lu la neex lan nga fàttaliku ci lu lay naqari Serigne Moustapha Diop ak ganam laaju saf sàpp ak ay tontam ci émission samay jaar-jaar kenn duutu umpale dara kii mooy kan di nga xam waa ji xam fi mu jaar xam dëgg-dëgg nit ki nga gindeeku ba fawuta duutoo réer seen émission samay jaar-jaar alxamis bu jot 22h jàpp 23h fii ci jàngat TV ak Serigne Moustapha Diop bu ko kenn wuute woy woy dama gërëm ay way ku may sërëm jox ma lu may xërëm kon naa ko gërëm